asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna yéen ñi xam ni yéen a safoo seen chaîne Alxam TV télé bu mag bi waaye yéen ñi safoo seen émission bu mag bi xam ne moom mooy ëttu artistes yi waxoon naa leen que ëttu artistes yi day ñëw ak beneen facette waxoon naa ëttu artistes yi day ñëw ak beneen melokaan su fekkee ma gisee fi ma taxaw ngeen xam ne ëttu artistes dañu génn bi yoon nag fas yéene ñëw xooli beneen artiste waaye fi ma gisee fi ma taxaw fii mooy Xor Usine suñu waxee Xor Usine nag ay ndaanaan la ñuy wax ay artistes yu mag waaye tey si biir artistes yooyu benn booy la booy bu garaaw a garaaw ba tax na du ma lay wax gum turam dañuy daal di dugg si biir ma daal di leen wan li nga xam ne moom mooy ambiance su dëkk bi li nga xam ne booy bi noonu lay dundee mais xoolal c'est le capot c'est le général dama ne ma ànd sama technicien bu mag bi nu daal di dugg si biir ma wan leen lan mooy xew si biir ak li nga xam moom mooy invité bi en attendant mën nañ xool li nga xam mooy page publicitaire ak sunu sponsor bu mag bi di xam ne moom mooy Saint-Louis Caro topp leen ma entendre. asalaamaaleykum mbokki Saint-Louis rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV la télé du Nord dama ni leen yéen ñi xam ne da ngeen bëgg nag ay publicité yu baax chaîne baa ngi nii waaye tey su ngeen ma gisee fii ma taxaw sama ginnaaw ay caro la waaye nu ngi fii xam ni nag fii mooy Saint-Louis Caro yéen ñi bëgg ay caro yu baax ay caro yu wóor tànn ak qualité dama ni leen fii rek la si fii si Saint-Louis Caro waaye dama ni leen tunga niru teew nuy nataal dañuy daal di jàll si biir ñoom tamit nu daanu du wan ana lan la ñu indil tey lan la ñuy tegal si kaw taabal bi liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo bés bu la xasaaroo boobu le bés dem na te beneen di ñëw ñu ni xamuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey dafa jot liggéey leen voilà mbokk Saint-Louis comme ni mu leen ko waxoon léegi si entrée bi nu ngi fii nag si biir Saint-Louis Caro waaye nag si biir Saint-Louis Caro dañ fi fekk kenn si ñoom ki nga xam ni moom membre la si Saint-Louis Caro dañ koy daal di bàyyi mu daal di présenté wu moom tamit wax nu moom mooy kan ak si Saint-Louis Caro lan ak lan la ñuy def sëñ bi maa ngi la siyaar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar di la fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. di nekk qualité boo xamante ni nit ñi dañoo amoon problème am mu doon jaaxle si population bi ñu doon dem fii ba Dakar di dem di ko wuti di ko wër di am problème ñu leen di nax di leen jaay caro boo xamante ni ay Chine lay jógee ak ay Inde naa leen italien la léegi nag bi DG bi découvrir loolu ñu waxtaan si man ak moom léegi si la dugg Italie daal di dem gëstu ko ba gis qualité bi nga xamante ni moo gën a baax si caro yi mu jël ko indi ko fii Saint-Louis nag léegi nag bi mu ko indee si la ko indi fii ci rond point bi côté gaaru Thiel jàkkaarloog borom kenkaayeri bu mag bi nga xam ne ndar gépp xam nañ ko ñu koy wax Abdourahmane Sow. waaw li may tëjee mooy caro yi moom qualité bu nekk mu ngi fi am na ay grès salam am na ay grès poli grès blanc am na ay 30 60 am na ay 60 60 am na ay 60 120 am na ay 50 51 modèle bu nekk daal mu ngi fi am nañ ay fiance am nañ ay façon caro yu mucc ayib yoo xamante ni bis boo ko defee sa kër moom wax dëgg fa yàlla di nga xam ne caro la ba pare di la ko defal ci ay bon prix yu mucc ayib waaw adresse bi tamit mu ngi nekk Saint-Louis si entrée Saint-Louis bi entrée Saint-Louis bi mu ngi jàkkaaroog immeuble bu Abdou Sow bi nga xamante ni moom moo nekk ci entrée booy dugg Ndar presque moom la njëkk a seen ci rond point bi fi dépôt Madar bi nekk rek ñun ñoo def en face rond point gaaru Thier bi ñu ngi nekk foofu noonu. léegi nga joxalal ni numéro téléphone yi. waaw numéro téléphone yi mu ngi nekk 77 568 87 72 wala nga woote ci 33 961 29 19 soit mën nga woote tamit ci 77 947 28 20 même internet bi foo dugg ci Facebook beeg yëpp foo tapé Saint-Louis Caro mu ngi foofu waaw ñu ngi lay nuyu nag di la gërëm tamit ci question yi. dama koy def
dama koy def ndax may seen pass ci game yo dama koy def dama koy. voilà mbokk yi maa leen ko waxoon naan léegi dañuy daal di dugg si biir quartier bi si biir koñ bi wan leen ndaanaan bi wan leen artiste bi ma seeti wax naa leen c'est le capo c'est le général dama ne leen waaye nag sama caméraman da nga may daal di topp ndax su ma waxee na la li nga xam ne moom mooy ëttu artiste yi nii rek lay demee saa su ne damay ñaar dugg si koñ bi xool li nga xam ne moom mooy ay copain am ay andu jàmmam nan la ko dundee gars yi maa ngi leen siyaar bu baax a baax naka mu mbaa yee ngi am jàmm gars yi ana zëm bi nag la koogu leen ko de mais dafa am kenn ku may laajte King Meta fan mooy Gallem moo nekk nii gars yi dañ may topp ma daal di dugg si biir xool ndaanaan bi nan la toogee nan lay dafay ay bagages am moog ay am di jàmmam léegi fii si Alxam TV la télé du Nord. asalaamaaleykum fii mooy kër ndaanaan bu mag bi yaakaar naa waxoon naa leen ko fii mooy kër ndaanaan bu mag bi artiste bu mag bi ki nga xam ni kenn dootu ko laam-laamee si mim réew waaye ki nga xam ni bu yéegee si kaw seen nga bég ki nga xam ni man maa ko bëgg sama bopp King Meta ana King Meta. King Meta moom laa soxla moom laa bëgg a gis King Meta fan lañ ko mën a gisee yow yaay kan ah mu ngi noonu kooku mooy yaayam waaye léegi yaayam daan ñëw léegi waxtaan ak moom mais le capo il est là le général il est là ki nga xam ni àdduna woon nga këpp noo ko bëgg suñu bopp moom meen naka waar bi mu ngi cool tey moom la ñu seet si léegi dañuy daal di taxaw ak moom waxtaan ak moom mais am na loo ma waxoon de am na fenn fu ñu war a dem nga woon ma yenn bagage yi léegi waaw léegi dañuy daal di yegg foofu nu dem xooli ko wala nu dem dellu si. waaw ok dañuy dem dellu si soog a def interview bi. jeex na tàkk gars yi dañuy may daal di topp ma ànd ak ndaanaan am dafa am yenn bagage yu ma bëgg woon dama ne leen fii mooy Xor Usine ndax su ma waxee Xor Usine nag ay ndaanaan rek noo fi nekk ay capot noo si nekk mais moom c'est le meilleur de sa génération donc gars yi nu topp ma léegi mu am dara lu ma woon ndax nee nañ fii dafa am ay loo xam ne ay bagage yu am yoo xam ne seen ay maam si lañ doon di man la guy gi ma ànd ak Macky samay combat boy ma sadik xol la si asib yokku seen métit pom bi la soppi ne wàññi seen doon seetaan waxoon naa leen léegi na leen le capot daf nu am fenn fu nu war yóbbu waaye fii nu indi nag daanaka mën nan ni cosaan la ndax li nga xam ne ñoom nooy seen ay yaay ñoom noo moom fii nu taxaw de waaw fii defe naa sunu ay yaay ak sunu ay maam ak sunu waa gox ñoom ñoo defal lii nii sunu ay yaay yi nga xam ne dañu gëm seen bopp gëm liggéey ñoom ñoo fi nekkal fi dëkk bi di liggéey waa di ñàkk di jëriñu moo tax tey ma ni du ma dem fenn fu dul fii laay dem parce que tool yi duñ fi jeex nag mais tool bii nii dafa doon tool bi nga xam ni bokk la quoi cosaan la te ñëpp ko bokk aussi. moo tax dafa mel na am na kenn kun fi seen kooku dafa mel ne moom ci njiit la si li nga xam moom mooy dama leen fàttali léegi yéen ngi si ëttu artistes yi de mais ëttu artistes yi tey wax naa leen ak Alxam TV dañuy changé beneen facette dañuy ñëwaat mais léegi dañuy daal di dem xooli maire bi moom mu am dara lu ñu expliqué si li nga xam ne moom mooy tool bi. waaw ok loolu la ñuy def parce que moom defe naa moom si njiit yi la bokk. léegi balaa ëttu artistes yi commencé ma may leen dara si loo xam ne moom mooy wàllu Xor Usine seen yaay cosaan nu daal di caméraman da nga may topp ma daal mi dem xool yàlla sama yaay ji moom mu wax ma tuuti rek si li nga xam ne moom fii laa ko fekk yaay booy maa ngi lay siyaar bu baax a baax. maa ngi nangu ziar di lekk delloo. di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. fii ma la fekk fii mooy fan. fii quartier mu de Xor Usine mais fii moom toolu jigéen ñi union des femmes de Xor. moom si lan moo ko tax a jóg lii yéen da ngeen koy liggéey di ko jaay wala da ngeen koy liggéey di ko dundee. wala groupement yu bëri lañu ñu daal boole suñu bopp nekk benn groupement def ko union des femmes de Xor Usine di cotiser 100 francs nag la ñu cotiser par mois. 100 francs bi ñu cotiser par mois jigéen ñëpp ko koy cotiser bu ñu ko cotiser ba mu mot dara ñu dem si délégué nu mu tudd si conseil des notables Xor ñu jox ñu tool ñu daggal ñu tool bi ñu ko daggalee ban kese la ñu sëkkal ko suñu bopp defar ay tool jigéen bu nekk ñëw def si sa plan di ci liggéey bu ñu liggéeyee nag ba pare ku nekk boo jaayee lii day ñëw si kees gi lii yow yaa ko moom li ci kees gi moom day dellu ci biir kër di biir dëkk bi lu ñu laaj si dëkk bi ñu joxe ku am ordonnance ku feebar ku am dese ku ñu xam ne bari woo doole itam dañ lay jàppale si loolu li ci des nag li ñu liggéey fii lii ñun ñoo ko moom lii dañ ko def si kees gi daal pour solidarité quartier bi. kon daal su ma la déggee bu baax tool bi dara tax ko jóg loolu jàppale ñi nga xam ne ñoom noo dëkk fii. suñu bopp jàppale ñi amul si biir. mais est-ce que ñu ngi leen di jàppale est-ce que gars état baa ngi leen jàppale. gisuñu ku ñu jàppale.
ñun ñoo fi nekk ak suñu bopp. donc lii lu ndaw la woon rek si la nga xam ni mënu woon ñàkk di leen wax yéen ñi du leen seetaan yéen ñi xam ni yéen a téye li nga xam ne moom mooy dëkk bi di jàppale ñi nga xam ni da nga leen war a jàppale leen suñu yaay yi ndax Xor Usine tey artiste bi ma seet si bu ko neexoon mu bañ ko wane tey bu ko neexoon mu bañ a wane li nga xam ne tey moom la ñuy dund ba tax na suñu yaay ji noonu la doon jaajëful baax lii mënu woon ñàkk si lu tey lu seen doom ñu seet si muy King Meta. waaw ñoo ngi koy gërëm di ko sant ndax lii itam dafa ñu dimbale daal dafa ñu jàppale pour ñeneen ñi xam ne am na ñu nekk si benn boor di liggéey te dara jox leen jox pour dul seen ay jaboot ak askan bi waaw te ñaan nag autorité ñu ñëw temps yi maire bi am na lu mu fi defoon gaa defoon nañ joxoon nañ 500000 waaye boobu léegi daal ñu ngi baal daal nañ ñu jàppale ñu daal ku ñu jàppale ñu jël loolu la ñu bëgg ku jàppale ndax suñu xale yi demuñu àll ba de demuñu immigration ñu ngi si tool yi ku xëy daal liggéey si tool bi ku xëy yaag liggéey si tool yi même bu du loolu xale yu góor bu ñëwee daañu fi marchanté am seen dara xale yu góor bu ñëwee dañu marchanté am seen dara dem seen yoon préparer seen ouverture des classes préparer seen ay yu ñu bëgg te duñ ko laaj parents yi ndax parents yi bëri wuñu doole loolu rek moo fi am loolu yaakaar naa ni leer na Umar da nga may daal di jëlee li nga xam ni moom la tool bi bindoo moom la ñu xam ni moom la mairie di yëngoo ndax soo ma jiitalee sama yaay jee moom tamit mu ngi wane li nga xam ni moom la mëne King jaajëfal naa la de ndax li nga ma wan nii moom daanaka waaw daanaka gars yi jigéen ñi ñoo ngi wane seen bopp dëggantaan King lan ngay wax ni nga xam ni ñoom nooy autorité yi si wàllu yaay. waaw ok man damay ñaan gars yi ñu jàppale ñu parce que ñun fii lañ juddoo fii lañ màggee mais depuis boobu ñun ñeewuñu kenn suñu soxlawee xaalis dañuy dugg si tool yi am na sama ay yaay yu fi ne damay liggéey ak ñoom fii si tool yi sama fi fekkee beneen nit ngay gis waaw mais sama heure job bu jotee dama dem joobi ji moo tax tey yàlla def gars yi di ma invité gii nii c'est parce que dama gëm li may def te xam nga lu jot rek yomb aussi noonu la demee waaw di ñaan gars yi nag xam nga ñu jàppale suñu waa gox parce que ñun gëm nañ suñu boobu te xam nga li ñu am aussi ñoo ngi siy job noonu la demee. léegi dañuy daal di commencé léegi émission bi ndax lii lu ndaw la woon rek si loo xam ne mënu woon ñàkk si émission bi ndax yaakaar naa ne soo duggee si dëkk da ngay daal di dem na si nga xam ni ñoom noo sabat li nga xam ni moom mooy dëkk bi sunu yaay yi ñëw nan wax nan as tuuti te yaakaar naa ni fii mooy Alxam TV la télé du Nord fi nga xam ni ñoom dañuy daal di wane li nga xam ni moom moo nëbbu am na koo xam ne moom yaakaar naa ne moom dafa bëgg am dara lu mu sànni ndax di sant muy wax wane ma yaay booy dafa am dara looy sànni. salaamaaleykum ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant Mouhamed Ba mi maa yaayam macha allah. fanaa yi moo koy defar. sunu présidente doon wax ak yow Nasu Jara. jiite nu nag ak dal. ak muñ ak gëm. ak di ñaq di jariñu loolu la ñu tudde kon ñun ku ñu dimbali ñu jël ku ñëw fii gis ñu rek dag ñuy naw kenn nag yaakaaruñ ko lii la ñu yaakaar. fumier ko jëmbat ko dagg ko jaay ko mu dem marché ñu jël suñu bénéfice ci loolu rek la ñuy dund suñuy doom loolu la ñuy dund kon yàlla nañu yàlla jàppale seen taxawaay bi bu ngeen fi am mbégte defal ñu ko macha allah présidente ngi fi ñu topp ci présidente ngi fi gune yaa ngi nii dañu am sax tuur mais dañu mujj upp ko macha allah dañoo tëj kaye ba daw ñun ndax Mouhamed bii ci guddi menacé na ma xëy na mooy ndekki mu menacé ma waaw macha allah moom bu waxee sax waratunoo wax ñun. daanaka lii mënu woon ñàkk si émission bi day may topp ñu daal dem si biti daal di commencé nag li nga xam mooy suñu émission wax naa leen ko fii mooy ëttu artistes yi ñun ak yéen. bëggee gi fer ak l'animateur du peuple avec King Meta tey ji dina neex dina yëngu. lay mas dugal gouvernance toog seen jal di dool samay balu góon seen label li ma amee di ma ko fay intérêt annuel égal bii jaga bu amul tat lu muy jaay texte bi tam ko bind comme naan ma tee seen bak tey du ngeen na àndeem dama koy def voilà yéen ñi safoo seen chaîne Alxam TV waxoon naa leen ko émission bi nii rek lay demee dañuy daal di dugg si gox-goxaat yi dem seet artistes yi mais waxoon naa leen tey c'est le capot moom la ñu invité tey loo leen gis rek xam leen ni noonu la quoi tey général bi moom moomee ba tax na dugal nañu nag fi nga xam ne moom mooy toolu maire yi wannu li nga xam ne moom la suñu yaay di liggéeyee foofu gis ngeen ko donc gars yi ñu jàppale waat yi maire yu baax a baax ndax lépp lu ñuy def jàppale li nga xam moom mooy population Xor Usine moom moo ko tax a jóg mais léegi-léegi dañuy daal di dugg directement si biir émission bi yi nga xam ni moom mooy ëttu artistes yi saay maa ngi lay jaajëfalaat de. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. mais dama lay bàyyi en tant nga daal di nuyoo nag ak ñu lay seetaan ndax yaakaar naa Dip Sound tey kenn nuyoowul woon de nuyoo woon Dip Sound tey donc dama lay bàyyi yow tamit nga daal di nuyoo ñu lay seetaan à travers Alxam TV la télé du Nord. waaw ok man damay nuyu ñëpp daal waaw di nuyu gars yëpp yi nga xam ni ñoo ngi fekkee émission bi xam nga ak ñi ko fekkeewul yëpp ak gars yi ñu topp depuis sànq xam nga di dox xam nga yàq seen temps ndax man xam nga di nuyu ñëpp daal xam nga
waaw si kanam tuuti ñu yaatal dinañ am leneen liñ sànniwaat si émission bi xam nga yu jëm si ñoom. ok dégg ngeen ko nee na léegi daan daal di yaatal léegi mais tey su ma lay laaj na la King Meta kan mooy King Meta man xaw ma King Meta tur bi laa xam mais bëgg nañ ñii di seetaan man ma xam kan mooy King Meta. waa King Meta nag waa defe naa mooy King Meta booy bi nga xam ne day wax lu dul deñ booy bu ndaw bi yàgg bañ tamit xam nga loolu laa tegal gars yi si sama son dem leen jàngi ji simple leen si soo bi comme ay weñ noonu la demee koo koy King Meta waaw. nee na moom mooy King Meta ki nga xam ni day teg lu dul dañ donc yaa gars yi leer na mais King kañ la tey su ma lay laaj kañ nga dugal si li nga xam ne moom mooy rap ban année la King toog santé ni moom am na dara luy nalaw si moom mu daal di jóg ni moom dafa war a génnee li nekk si moom. waaw loolu nag buñ siy wax dañ siy kontaan quoi parce que ak nu mu gaawee nii xam nga dañuy yàqamtee wax ñun kañ lañ commencé pour gars yi mën a xam ni kat xam nga booy bi nekkul woon di foo quoi ñun daaw fin vacances yi laa commencé game. si daaw nga wax de daaw. bii si fin vacances yi laa commencé game man te lu ma gën a dugal si game maa ngi doon bind texte maa ngi doon def lépp mais jëlagu ma woon décision dugg parce que bëggoon naa job ba si kanam xam damay tëll ak sama projet boobu. benn équipe gis ñu xam nga gis ñu ñuy woy di def répétition ñu kontaan si loolu ñu booy dañ leen di jox xaalis ngeen dem studio xam nga ñun ñu boole leen ak borom studio bi ñu fay ko ñun ñu dem génne leen benn sound muy équipe bi ñuy wax renaissance dëkk côté Maka Toubé. waaw ñun ñoo leen génneel sound bi ba léegi moo ngi si booy sound bi cartonné dal xam nga gars yi jël coupe bi ensuite teg sound bi affaire bi lancé ñu xam nga si laa si teg sama benn sound bu ñu naan dem leen jàngi ji moom laa commencé parce que dama jàpp ni gars yi nañ dem jàngi ji quoi parce que su ma ñëwee ñoom ñëpp dañuy xaar deuxième mi-temps. donc yow man su ma comprendre mooy affaire yi mën naa ni ubbi tey jàng tey la dafa am ñu la gis daal di la propose dara nga daal di wane affaire bu cartonné nga ni pourquoi pas King mënul enchaîner. waaw parce que instant boobu yëpp maa ngi doon job quoi. yaa ngi doon bind quoi yaa ngi doon xaatim. maa ngi doon job maa ngi doon bind maa ngi doon xooslu. xam nga mais dafa fekk ni li ma bëggoon commencé xam nga ak fi ko yàlla commencé tamit bokkul woon quoi moo tax ma ni bàyyi ma dugg si parce que yàlla fii la waxoon fii la gars yi di xamee kuy King ma génnee sound bi ànd seeg Général Side ñu game ko action bi nice xam nga yàlla def son bi cartonné après si laa commencé game lancé sama sound lancé sama deuxième sound xam nga nekk si projet nii di ko waaj a lancé te su ma ko lancé incha allah gars yi si la ñuy xam King bi man la wala du man. le turu King Meta fan la jógee yaa ko créé wala gars yi noo la ko jox ndax King moom ñëpp xam nañ ni c'est le roi Meta bi voilà explique nu non boobu parce que tur dafa war a doon loo xam ni nit da koy dégg xam ni kii voilà quoi mooy loolu noonu wax nu explique nu xam King Meta fan la jógee. waaw ok King Meta bi du nit bu ma ko jox man la maa ko choisiral sama bopp. la moo la supposé ba nga Meta bi sa tur la wala nan la demee. man Meta sama tur la si laa jël. ok mais King bi si boppam maa ko imposé sama bopp parce que man King laa. mais attends gars yi fii ñëpp King lañu de gars yi dégg naa fi ay général dégg naa fi ay Big Mo dégg naa fi ay Papito gars yooyu yëpp gars yi dañu taxaw. waaw ñëpp ay King lañ mais man Meta fu ma tëll ñëpp teen man la King man la maay King. pour nu xam ni moom mooy King bi pour nu xam ni moom c'est le capot may ma dara fii gars yi léegi-léegi déglu. waaw dañuy teg ak gars yi. ayca may la ko may ko. may ko dara. waaw dama lay may benn. waaw bi nga xam ne MC waaw ñu xam ne dañuy xaar deuxième mi-temps. wala nga improviser ma bu fekkee yow yaay capot bi rek jox ma dara ma xool. freestyle nga bëgg ça dépend ay freestyle ma xool. waaw ok yes sir baax na foofu yes sir ok freestyle la ñoo ngi xool usine ñoo ngi sama side gars yëpp toog di ma xool nii wala boog ñoom Meta ñoom Oji Meta ñoom Bandi Mat xadi sama sœur ñëpp a ngi fii toog ak Ipse ñoo ngi teg lu nice ñoo ngi teg lu deep soley tigi parce que sound bi léegi mu génn le 5 man ñoo ko teg man ak Oji dañ ko teg ba muy Oji parce que ay boy bandi dëgg ñoom ñoo fi nekk di ji wala boog dañuy dugg si tool bi léegi génn gars yi ñëw ni King Meta mooy kan maa ngi nii toog ku bëgg xam koy King bi man la boy man la King bi parce que bu doon saison King bi man Meta maay toog. wop les gars pour yéen ñi di seetaan à travers Alxam TV dégg ngeen ko
pour yéen ñi di seetaan Alxam TV la télé du Nord waxoon naa leen ko c'est le capot c'est le général mani la moom nee na c'est le king man dama koy confirmer c'est le capot mais nag est-ce que mën nga li nga xam mooy improviser lu jafe improviser mën nga ko. weddi xuuxaan tekki tubay dama koy bàyyi moom mu daal di def improviser lu ndaw rek ñaar rek ma xool improviser plastique loolu ma plastique ma xool. waaw ok plastique tigi ñun dañu pacifique ànd ak gars yi di daw wala boog fii du seen politique nanka ma koy teg gars yi ñoom dañoo yàgg tiit man du ma tiit du ma xof gars yi dama leen di mbiskit ànd ak gars yi daw sama gang ci benn tiik damal ma fi ubboon ma xool damal ma fi ubboon ma xool damal ma fi ubboon ma xool ok loolu dafa yomb man ok ëffal dama leen di fay ni sapeur yéen ñëpp laa jaxase jàpp diw leen bër ànd ak gars yi daw di wel comme gars yi teg man la met du ma daw gars yi dama leen di siyey comme singom wala boog. wax naa leen ko ëttu artistes yi nii rek lay demee dañuy daal di dem seeti ndaanaan dem xooli li nga xam ni capot la mani la tey nu ñuy xool usine maye ni leen dan dalal ki nga xam ne moom mooy King Meta ba léegi dañuy daal di continuer wax naa leen freestyle improvisé mani la si rap la bokk gars yi rapport dëgg dañ koy xamee si la xam moom mooy improvisé freestyle mais tey yow gars yi nee nañ pic bokkul si rap est-ce que gars yi nee nañ pic voilà dafa salté gars yi bokkul si rap yow nan nga gisee gars yi di comme nu ni tey général pic na King Meta. waaw ok loolu man damay jàpp ni dafa bokk si game quoi. da koy neexal quoi. mais da koy neexal mais dëgg-dëgg kooku noonu ni bokkul si game bi. dama koy jox dëgg joxaat ko aussi faux. pour lan moo tax nga bëgg ko jox dëgg jox. waaw parce que pic day neexal game mais aussi ñun pour ma jox ko foofu ñun ay porteurs de voix lañ amuñu droit sax xam nga di wax yenn yi quoi muy génn parce que ñun gars yi lañ fi nekkalan nekkuluñ fi kenn ku dul population bi parce que ñun gars yi nga xam ne ñoom seen baat mënul jëm si kaw ñun la suñu baat di jëm si kaw ñëpp diñ déglu ñu ñoo mën a teg instant bii nii li nga xam ne la gars yi di jooy ba tey gars yi yëpp jot si mën leen a jàppale moo tax tey ma dugal la si tool yi parce que man porteur de voix laa def sama bopp. muy noonu nee na porteur de voix la def boppam léegi damay def daal di def benn pause bu ndaw si moom ndax am na ay an mi jàmmam yi nga xam ni ñoom dañu bokk si moom am na ay xaritam yi nga xam ni du ñàkk am na ay yenn kàddu yoo xam ne mën nañu ko jox si ndaanaan bii nga xam ne moom lañ dalal King kan nga may woo léegi-léegi man ak moom nu daal jàkkaaru léegi-léegi. waaw ok avant tout waaw damay woo suñu benn grand frère bi nga xam ni dafa yàgg ak ñun si dëkk bi xam nga bokk si dëkk bi di jàppale jeunesse bi ànd seeg magam xam nga moom la ñuy woo xam nga mu ñëw sànni si ay kaddu parce que moom bokk mooy Tafa parce que moom xam nga. yee gars yi est-ce que doo ma bàyyi man ma daal di dem sekk ji Tafa fu mu nekk fi man ma daal di ko laaj ki nga xam ni moom mooy King Meta le capot des capots le king dama ni leen gars yi topp leen ma daal di daam xool ji Tafa moom du ñàkk am na dara lu may wax maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok frère ça va yow si jàmm. tey nu seet si ndaanaan nu seet si capot bi king bi la nga mu mën a wax si moom. ok bon avant tout c'est une fierté xorienne. parce que dafa nekk jeune bi nga xamante ne dafa nekk si koñ bi xam lu mu bëgg te lu mu koy waxee rek toujours parce que sànq dafa ma seet si. ni ma tey damay am ay gan. ma rafetlu ko parce que moom da lay jël teg la sa place. parce que compétition bu mënti am au niveau Saint-Louis même au niveau en dehors de Saint-Louis di lay ñëw laaj la sa conseil. parce que ñun li leen soxla nga nekk si dëkk nekk xale xam ni nga bëgg en même temps. foo loo mënti am di nga ñëw gis say grand tegal leen lii nga xam ne kooku c'est un jeune koo xamante ni sincèrement parlant suñ ko jàppalee dina jëm si kanam te c'est la raison pour laquelle j'appelle à toute la jeunesse xorienne nan ko ñëw nan ko dooleel parce que ñun ñoo ko mën a dooleel parce que laa ko waxoon sànq ma ne ko booy gis na ñu nekk si kaw gënu la yaa leen mën leen kese affaire leen kese la gëm sa bopp xam yaay kan xam fi nga jógee gis na affaire bi ñëpp a ko moom ñëpp a ko bokk l'essentiellement il faut mettre le paquet te gis naa booy bi loolu mi ngi si moom su nekkee xam-xam am na ko yar am na ko teggin am na ko moom leen moo ko manqué mooy ñun la jeunesse xorienne ñun xor mag ak ndaw ñëpp ànd ak moom boole ak moom dooleel ko parce que incha allah ñun ñoo koy dooleel incha allah man yàlla def ma lu ma wax rek on est très engagé te incha allah fii léegi 2 ans daa ko gis au sommet
te incha allah loolu yàlla dina si jàppale bu baax a baax a baax parce que c'est sympa, c'est une fierté, c'est un petit frère boo xamante ni je le respecte trop parce que ni mu ko respecte ko benn jeune au niveau du quartier lu ma mënti am sama place la may fekk ñëw toog ak man ni am naa concours temps thème bi lan ma jox la ma si mën a jàppale kon xam ne genre nit yooyu wax dëgg yàlla ku leen pousse ñu tàkk te incha allah daan ko gën a pousse mu yëg boppam si art bi parce que art bi si la bokk te c'est une étoile filante kenn du ko téye yàlla baax na. ok merci. moo ngi noonu 2 ans la wax man damay wax 1 an mu nekkoo topp ndax gëm na lu muy def xam na lu muy def mais ba léegi dañuy xoolaa beneen ndaanaan keneen moom ti mu wax nu ndax benn wax rek du doy mais bu ñaari waxee ñetti wax ñeenti wax daan na ko voilà yegg na fa donc King ka nga may jox te may jox Kamu wala danga may jox keneen wala danga may jox ko ndax Kamu moom yaakaar naa ni kooku mën naa ni ndaanaan la da nga koy soxla léegi-léegi wala dama koy denc ba si kanam a kanam kan nga may jox keneen kan nga may jox keneen koo xam ne moom mën na wax si loo xam ni voilà. waaw dañuy ñëw ñu jox la Maxu. Maxu tiktokeur Maxu mais jëla ma suufu Maxu bi yow jëla ma Maxu yow lu ma may. Maxu yow de ay tiktok nga ma may de. waaw ay tiktok lañu quoi wàccee suñu bopp quoi yaa am gën a xam. yee kooku mooy yàlla Maxu tey nu seet si sa doomu ndey nu seet si voilà ki nga xam mooy King Meta tey lan nga ma mën a wax lan nga ma mën a wax tey si King Meta. waaw King Meta moom benn boy la quoi bu nekk fii si koñ bi boy bu engagé la yaru mën li muy def di def xor feu flamme xam nga King Meta daal ñun en tout cas leen lañ ko mën a wax dañ koy ñaanal jàppale ko quoi boy bi mun rab la macha allah nekk fii ànd ak ñun ay moromam yaru xam daal xam nu mu bëgg quoi xam nga yoon bu jub moom yaa xamal sa bopp. ak say xarit di la ko témoin booy bi daal dafa ñëw ànd ak ñun bokk ak ñun. King beewul. non beewul loolu moom du jukkam quoi moom day ñëw kaf ak ñun foo ak ñun xam nga di dund affaire art bi quoi xam nga loolu tax ñun ñu mën a ànd ak moom pour liggéey ak moom xam nga. moom or li nga xam ne moom mooy rap bu ko defee pare après lan lay defaat leneen. su defee après rap lan lay defaat. waaw si yéen day ñëw waxtaan ak ñun toog job liggéey ñàkk lu mu am bokk ak yaayam parce que moom fu mu toog day wax waxu yaayam quoi. fu bëgg yaayam lu mu liggéey da ngay ñëw jox yaayam ñooy àndandoo job parfois dañuy dem di tourner ay TikTok man TikToker laa di sensibiliser gars yi. ok xam nga. yow TikToker nga. man TikToker laa quoi fier na. gars yi moom TikToker la est-ce que man du ma jël benn émission boo xam ne sax moom laa ko war ñëw defal ndax gars yi gis nga gars yi dafa neex instant yi nii xam naa ne war naa am ay bagages yu garaaw lu ma jox mais nu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. incha allah. nu ngi lay jaajëfal di la wax na la voilà bonne continuation yow tamit si la ngay yëngu. waaw ok merci man tamit maa ngi gars yi ñaan tamit gars yi abonné si sama compte après lien bi naa ko partage naa jël si numéro compte bi lan la. Maxu bébé 1. Maxu bébé 1. moom laa ci def quoi. maa ngi ci job di sensibiliser tamit en même temps di comédie. gars yi dem leen ngeen daal di abonné xool gain bi lu muy def li ndax nee na moom voilà dafay won gars yi voilà bu yoon bu baax bi léegi-léegi dañuy daan dem xoolaat keneen ndax nee naa leen lii mooy ëttu artistes yi dañuy daal di dem xool yi artiste bi waaye dañuy xoole am di jàmmam ndax nit ki baax na dañuy laajte ndax ay mbokkam noo ko wax donc moom gis nañ ay mbokkam nañuy commencé seedi si moom ay affaire yu baax donc léegi-léegi King da nga may daal di yóbbuwaat feneen ma dem xoole waat ba léegi wax naa la interview baa ngi toog muy continuer ndax ki nu taxaw ndaanaan la ñëpp dañuy bëgg a wax si moom am na keneen ku ma taxaw moom tamit ma daal di ko bàyyi moom tamit mu nuyoo mu wax nu moom mooy kan moom tamit si invité bi. daal sëñ bi ñu ngi lay ziar di la wax wàccuwaay di la ñaanal jàmm man la Mbaye Babacar président ASC Waraba bu Xor. tey nu seet si sa doom seet si sa rakk sa lépp muy King Meta lan nga nu mën a wax si King. waaw comme ni nga ko waxee rek King Meta dafa nekk doomu dëkk bi doomu Xor xam ni moom doomu Xor la parce que ñun ay grand am lañu mu jox ñu cër respecté ñu ba lépp lu muy def réeroo wuñu si ak ñoom ba si am na ay activités yu bari mi ngi koy def day ñëw fii en tant que Meta humble simple ñëw waxtaan ak ñun jox suñu xalaat te boobu ba léegi gis na que ndam la ciy am kon dañ koy ñaanal yàlla rek. tànk fu mu teg tànkam mu bañ ko teggi xam ni foofoo yoon bi te incha allah li si kanam rawil bët. tey soo ko doon yokkaat ñaaxar rek. lan nga koy wax mu gën si taxaw. mu gën taxaw moom loolu mooy sama slogan mooy sama philosophie mooy seul le travail paye gëm sa bopp nangu liggéey xam ni affaire bi kenn du kenn lu lay def yow kenn yow yaa koy liggéey loolu rek la. loolu leer na naññ lu ndaw rek lan joxe te yaakaar naa lu mu joxe li am na solo dañuy daal di continuer waat rek dam xoolaat keneen ndax yaa naa émission bi nii lay demee ba keroog muy jeex. voilà ba léegi rek wax naa leen ko ki nu invité ndaanaan la ki nu invité Capo la ki nu invité King la ba tax na ñooñu taxaw fii ay jeunes suñu waxee jeunes ñoo xam ne ñoom tamit dañu taxaw temm ngir développer li nga xam ne moom mooy Xor Usine.
ñeneen benn groupe théâtral la donc voilà damay bàyyi kenn si ñoom mu daal di nu wax ñoom nooy kenn waaye tamit ki ñu invité lan la nu mën a seedeel si kaw. voilà loolu moom boo ma si waxee dama siy sawar a tontu ñun ñooy troupe théâtral de Doomu Xor. Ahmed suñu Ahmed la suñu rappeur la mooy suñu King Meta mooy suñu Waly depuis ba mu commencé ba léegi de moom ñaawul ñun groupe bi lenn rek lañ koy dooleel mu am jom am fulla am fay te xam ni game bi yombul di nga gis lu nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm nag yàlla defal fi ñun mënuñu wax yàlla na ko yàlla defal jàmm. yéen King est-ce que yéen mu ngi ñëw si yéen wala di wut ay xalaat wala yéen yéen ngi dem comme que yéen tamit yéen théâtre di ko jox ay thèmes yoo xam ni moom war na si mën a wax. Ahmed waaw lépp lu muy bind de gëm naa ni ñun ñooy toogandoo lu ñuy wax mu koy jël di ko bind ba tey muy génnee ay son yu neex yoo xamante ni ba ku ko déglu di nga déglu ñooy toogandoo ñooy partagé loo man de laay wax ñooy demandoo fu ne ba ma nekkee xale ba léegi moom laa xam ak Mouhamed Ñaare lépp daal ñun ñoo koy defandoo di ko ñaanal daal ci kaw ci kanam mu jàpp tawoo bàyyi. da nga leen di comprendre rek ndax lii jàkkaaru man yombul jàkkaaru soo ko jàkkaaroo la rek sa fit bi dafay naaw donc wax ci kanamu caméra yombul donc dañ leen di comprendre te ñoo ngi leen di jaajëfal yéen tamit du ñàkk ñoom tamit dinaa leen seet si ndax ñoom tamit dañuy joxe ay exemple du ñàkk ñoom tamit ñu daal di ñëw defante ñu émission ñu xool leen ñoom tamit nan la ñuy liggéeyee nan la ñuy wane li nga xam ne moom la waa Xor di dund donc dañuy daal di tourné waat continuer waat dem xoolaat ñeneen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali ba léegi ñoo ngi ak le king le capo le général gars yi léegi-léegi. voilà gis ngeen ko ba léegi nooy nekk si yenn émission ëttu artistes yi maa ngi ñëw nag si benn makkaan bi nga xam ni saa waay ndekete fii lay làqatu di xaatim mais léegi-léegi balaa nuy waxtaana tuuti rek moom mu may ma dara si la nga xam ne moom mooy son yi man nu déglu dara la jox ma dara ma déglu foofu. déglu leen ko gars yi déglu leen ko. dama koy def la tudd. dama koy def. ok. dama koy def dama koy def dama koy def dama may seen pas ci game yo dama koy def dama koy def dama koy def ndax tiitu ma si kenn yo fi ngeen accès fa la commencé gal seen man may seen lakkantaan kontaan seen son yi ma toxataan kon def leen nag ma teg ci tànk ci ne leen tiit ci may jàpp jaan faale ma tiit def lu diib nga ci am fit man may seen tiit kon ne leen meeg ñëpp lay mas dugal gouvernance toog seen jal di doo samay balu góon seen label li ma amee di ma ko fay intérêt annuel égal bii caga bu amul tat lu muy jaay ok dégg ngeen li nga xam ne moom mooy bagage bi son bi parole yi nu mu kuulee nu mu setee mais lii fan nga koy joobee lii son yi parole yi. waaw lii lépp defe naa fii nii ñu toog nii laa koy joobee. fii nii fii ngay toog nii. waaw fii laay toog waaw comme gars yëpp nuñ koy defee night bi waaw di bind samay texte waaw des fois sax damay toog di bind samay texte sam benn copain bu may fanaana ndool xam nga day ñëw xool ma ndeysaan yëngal boobu bi quoi dugg tëdd xam nga yooyu noonu mais bañ demee ba si kanam kat xam nga mu commencé gis nee na ma booy ndekete yow lii moo taxoon xam nga ngay sonn quoi ma ni que nii la fa demee xam nga ma koy nuyu nag waaw Mouhamed waaw nekk sama tugandoo nekk sama gaañ xam nga ñuy ànd maak moom suba ak ngoon xam nga waaw di ko nuyu waaw. King lan ngay xaar pour am studio boo xam ni mooy loolu moyen bi moo des wala lan mooy problème. waaw defe naa pour am studio jamono yii nii defe naa képp koy artiste bëgg nga am studio. waaw mais xam nga yàlla daal moom instant yi nii ak pexem quoi te instant yi ñun moyen bi demeewu fa noonu waaw xam nga bëgg nañ am studio nag waaw. parce que instant yi nii xam nga dèjà ñun suñu dëkk bii nii waaw du ñëpp aussi ñoo ñàkk quoi mais am na ñi nga xam ne yàlla am na lu mu leen wërsëgal waaw ñooñu nag ma leen di xam nga sàkku ndimbal di leen wax ni man seen doomu dëkk am naa fit te ñeme naa game bi te gisuma kenn ki nga xam ne dinaa taxaw ak yow si game di tiit wala may am lu may xoof te lépp lu ngeen bëgg incha allah dinaa ko def bu dee da ngeen bëgg ma dem dinaa def lépp lu ma mën pour dem waaw parce que gars yi nekk sama ginnaaw laay xool. donc léegi daal mën nañ xaar ni gars yi ñëw may la doole may la li nga xam ne moom mooy fit ba fii daal mën nañ xaar su may ñëwaat studio pour taxaw. waaw ok waaw defe naa loolu parce que man
am na lu ma def sama bopp te. mooy lan nga def sa bopp. gaa yëpp nag dañ dem benn int dañu may tuddee sax ay noo yi nga xam ni xam nga mooy loolu quoi parce que man lu ma xas ba wax day metti mais dama koy def xam nga moo tax sama deuxième sound ma tuddee ko dama koy def parce que man li ma dund aussi laay teg nekkuma fii nii di xool lu ma neex di ko wax ay porteurs de voix lañu xam nga parce que man li may dund jàpp naa ne am na keneen ku ko dund te su ma ko tegee fekk kooku dund na ko kooku mën na fa jaaree nekk sama fans parce que danaan moom li mu dund lañ doon way xam nga moo tax man noonu laay géemee xam nga. donc moom man mi di waxante yéen même moom soo leen ko xoolee nga xam ni moom day dund voilà quoi bu simple bi moom lay dund naturellement bi lay dund donc fii juste dañ fi jaaroon rek mu ni won moom fan lay xaatimee fan lay voilà fan lay nan lay def daal ba son yi ne nga koy dégloo muy nice moom coono bi la si am donc gars yi nan ko jàppale mooy génn mooy loolu mais ba léegi émission bi dañuy konne ndax nag war nañ jël ki nga xam ne mooy yaayam mu wax nu tuuti rek si li nga xam ni moom mooy King Meta nanu topp nu daal di dem xool dem nañ fi nga xam ne foofu la King Meta di xaatimee foofu la King Meta di toogee di inspiré du xool lan la mën a jox askan bi waaye dama ni nag feccu liir bu neexee ndey jaa jàpp si mbagg ba ndax yaakaar naa ne King dafa am ki nga xam ne nag ku sore la si moom ki nga xam ne nee na moom moo tax muy sonn muy yaayam dañ koy daal di jox moom ti mu daal di nuyoo mu daal di ñëw tuuti nag nu waxtaan si ki nga xam ne moom lañ dalal tey yaay ba maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar di ko si yéen macha allah teewaay bi moom rafet na yàlla na ko yàlla continuer rek di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci xolam ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ak mboolem mi jullit si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tout cas daal teewaay bi moom rafetlu nañ ko macha allah. yaay booy nu gis nag ndaw buy doogaam dugg si li nga xam ne moom mooy dara mu jëm si wàllu musique day metti lool ak waa ay waajuram yow moom bu mu jëlee yoon bi sa yëg-yëg lan la woon da nga meroon nga si wala da nga si jàppale. non meruma si sax ndax xam naa ni rek ni ma leen yaree nee naa bu ngeen ko toppee rek man daal lépp lu waay di mën a def na ànd ak julli ànd ak woor ànd ak jaamu yàlla ànd ak respecté mag ñi ànd ak respecté xale yi loolu bu see àndee rek kontaan naa si chaque fois loolu laa koy wax moo ngi nii du ma bàyyi ma fen man daal lépp looy def si àdduna na nekk lu correct te na nekk lu baax man loolu laa leen yare moo tax tiituma si daal macha allah. tey lan nga ma mën a wax si sa doom à part li nga xam mooy musique bi tey moom si lan nga ko xamee. li ma ko xamee mooy jàmm ak salaam xam naa daal moom lépp lu ma ko mënti wax danaan ma d'accord naa ak yow ak lu mënti demee nag. tëwul comme yeneen morom. non non tëwul wax dëgg yàlla su dëgg rek taxee may wax chaque fois dama lu ne laa koy wax nag mais lépp lu ma ko wax danaan ma yaay loolu am te lépp loo bëgg si lay jaar ma ne ko loolu de boo ko defee moom rek ànd ak man daal dama bëgg ku correct ku jub ñi fi dëkk xam nañ tam lii may wax man noonu lay dundeek ñoom yàgg naa nag di dund ak ñoom du tey moo tax li may wax nii dama koy wax te yàlla rek a tax du ma jaral ay fen du ma jaral dara li ma leen yaree bu dee noonu rek la ñu continuer jàmm rek la ñuy am ma daal nee naa li ma leen yaree yem leen fa xam fu ngeen di teg seen tànk laaloo ma leen lu bon xool lu ma gestu ma leen loolu moom laa leen yare su jubalee foofu rek jàmm rek lay am ak man boobu kontaan naa. yaay di nga faral di déglu ay son. waa dinaa koy faral di déglu. yaay ba kóor nga son King Meta. waa am na yu ma siy déglu de man moom xam nga moom kurus bee ma sonal. yaay ba may ma si dara ma xool. waa kurus bee ma sonal. nag ma boobu moom am na boo xam ni moom boobu moom daf may déranger moom. ban la daf may xaw déranger. ban la ay képp leen rek lii leen rek gaa yeeku leen ma ne ko yow lii lu mu doon dama koy wax fii en plein air mu ne ma noo xaw a lii la rek la yaay sens bi laa nga jëlee affaire yooyu noonu ma ne ko rek si yi jëkk jàll moom yooyu neex na ma moom. mais daal képp leen. mais boobu moom. boobu de nee naa moom doy na waar torop ay daal baab na ma ba ni ma daal boobu daal très bien man tam ma comprendre que ma ne ko daal man daal way daal su ma sañoon way yu jub yaa ngi fi yaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam weer bi ngeen fi ñëw Tiwaawoon lañ ko doon tuddal kon moom dafa war correct chaque jour dama ko koy wax dama ni yow da nga war correct daal man chaque fois loolu laa ko moom bu correcté rek man ku correcté rek sama xarit nga surtout moom rawatina moom guddi gàmmu la juddu ñu ngénte ko jour Tiwaawoon kooku boo correctul kuy correct man loolu rek laa ko sant de santuma ka leneen xam naa su amee moom dinaa am ndax dërëm bu mu am ñëw ni ma yaay téyel dafa xam ni sa man dama bëgg yu sedd ak yu neex fu mu dem guy ñëw jëndal ma ñaari pom
indil ma ko tegal ma bu sedd bi ma ne xoolal sërëm bi ma ne ko mi ngi may baab de gis nga ko xam na ni man si yii laay dund macha allah daal kontaan nañu vraiment. loo koy yëpp tey loo koy yëbee. non li ma koy yëpp li ma ko yeboon rek nay julli. jóg fajar di julli surtout parce que julli fajar. dafa am importance si nit. li ñuy séddale presque si lañ koy séddale da nga war a jóg nga jël li nga war a am nga jël ko xam ne si nga bokk. man dama bëgg kuy jàmm yàlla bul topp nelaw bi rek wala nga doxi ba sonn ni dama sonn naa bàyyi ba yeew balaa ngay yeew fekk lépp dem na du dëgg man daal bëgg naa kuy jàmm yàlla ba pare ngay set correct xam fooy teg sa tànk respecté nit ñi bëgg naa ko lool wax dëgg yàlla loolu daal ku ma koy yebal bie boo nga yebal ko lool te bàyyi njabb gu sew gi waaw. lan mooy njabb gu sew gi. njabb gu sew gi yaa ma gën a xam yaa ma gën nekk nandite njabb gu sew bi moo ko nee njabb gu sew bi rek mu ne ma yaay ma ne déet njabb gu sew gi nag fii laa koy waxee kontaan naa si yéen bu baax xam ne waaw loolu la. king nee na kay fan salal wax dëgg yàlla bu dëgg dee dëgg rek sonn lu ma de su ma ko nee sax dégg naa lii wala lii mu ne yaay man bokkuma si de lu ne laa koy wax bu ma ko waxee mu ne merde xam naa ni moom dafa comprendre ma ne ko déet dama bëgg ku correct parce que fi ngay mujjee nga jëkkee fa moo ko gën soo correcté fu ne mën nga faa dem sa àdduna soo correcté lu ne mën nga kaa am te ñoom ñi war nañ ko am de parce que xaw naa sonn tuuti si ñoom de waaw xaw naa sonn tuuti nag si ñoom bëgg naa nag ëllëg wax dëgg yàlla mu ne ma yaay kër gi kaay nag nga fanaan ci loolu du neex loolu bëgg naa ko nag mooy Seydina Mouhamed di sama xarit ak sama yëpp mais bëgg naa mu correct képp ku may dimbale rek na ma dimbalee loolu. dégg ngeen ko bu baax a baax kooku moom mooy yaayam ba tax na wax na ay kàddu yu am solo si doom ndax yaakaar naa ni képp kuy doom loolu ngay ñaan yàlla sa yaay toog daal di la seedeel li nga xam ne tey moom la ñu seedeel le capot le colonel li nga xam ne c'est le king des kings donc am na ñeneen tim ñu toog dama xamul ba xam ndax maam ji dana mën a wax ndax keneen ak keneen dana mën a wax waaye di leen wax na leen rek njabb yu saw bi yaay ji nee na ngeen bàyyi doomam dafay liggéey ba si kanam nee na talul dara dafay liggéey waaye king nee na ay fansam la king dafa am keneen king may jox mu wax wala boog. waaw dama lay jox sama maam nga wax ak moom. li ma ciy bëgg ñu daal ci darajay Mouhamed turandoom yaru mu yaru ci kër gi daal bëgg naa mu yokk ko juboo naag ñun juboo naag yaayam kii magu yaayam la Dakar la jóge tey yàlla tombeel ko ci yëpp xéewal la waaw te turandoo Mouhamed dañuy ñaan yàlla saa yu ne ku jóg di nga ko tudd kon nag yaakaar naa ne warul juum warul topp njabb yu sew yi war na seet yaayam seet waajuram bu góor seet ay maamam ay tantaam waaw famille bi yëpp sax dajewuñu waaye nag dina may jox dépense ndax jàmm gi boo ko amee ci xaleel bu màggee dina la comprendre waaw loolu la te saa yu nekk bu ñëwee dina dugg sama néeg maam na nga def ma ne ko defuma dara foo demoon dégg nga kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm daal di ko ñaanal yàlla ak barke turandoom ak waajuram yu baax yi ñooy sama doom na góorgóorlu ci li ko yàlla jubantil na ci jubanti ndax xale bu fekkee ne doo def lu bon li mooy li ñuy jaaxal loolu moom yal na leen ci yàlla musal yéen ñëpp yal na leen ci yàlla taxawu ndax lépp moom bu fekkee ne yow bàyyi nga li nga xam ne boo ko defee jaaxle say waajur jaaxle yaakaar naa ne loolu moom du lu baax waaw na continuer ci lu baax li ko yàlla def musique ñun ñëpp focc nañu musique waaw loolu moom wàññiwul dara waaye boo yemee ci musique bi yaakaar naa duñu jaaxle duñu jommi ndax fola rek bu ko yàlla jubbantee ba yeggal foofu yal na ko yàlla may wér may ko kàttan yéen ñii seefam yàlla may leen daraja may leen kàttan ba ngeen juboo ba àndandoo ba li ngeen bëgg ci seen ndaw ngeen mottali ka ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
waaye ba léegi rek wax naa leen ko ndax nit ki baax na dañuy laajte ndax ay mbokkam noo ko wax ba tax na yaayam wax na maamam wax na waaye tantam wala bàjjanam xaw ma moom tamit dafay wax ndax moom tamit yaakaar naa ne moom tamit sa magu yaay donc yaakaar naa ni taaw njëkk a juddu njëkk a baax tey lii da ko si tombé moom tamit am na ay quelques kàddu yu mu war a sànni joxal ma ko. salaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa leen bu baax waa kii moom sama doom lañu daanaka sama rakk leen a jur waaye daanaka dafa ko jur rek jox ma leen xale yi man maay seen yaay lu ma dogalul si ñoom duñu ko wax lu ñuy def lu ne dama koy xam lu si lu ñu ne lu ne dama koy yëg waaw ñu respecté ma nag bu baax heure bu ne maa ngi fii si kër gi lu ma neex laa leen di wax du ñuy ree rek jàll bu ñëwee duñu may tooñ sax duñu ma wax tànt sax moom mbata la may wax ñëw daraaye ma ba xolam sedd ma ko bu la ma la jàppee nga rëy yaa ngi fàtte di ko tooñ waaw xale yu baax la ñu wax dëgg yàlla nii moom buñ ko continuer am naa si njortu ne duñ si am dara lu ñu naqare waaye ndax dëgëruñu bopp dafa ragal moom dafa ragal moom bañ na ko lekk sax bu ko bëggee jël si biir néeg bi day xalaat di xalaat tant que waxuñ ne ko jël ko du ko ñemee laal yaa ngi dégg foofu moom am nañ fa atu boo xamante ne moom wax dëgg yàlla du suñu njàmbaarte de yàlla moo ñu yaral rek yàllaa ñu yaral ndax mënoon nañoo mel ni seen yeneen moroom yi te tamit bu boobaa du ñu rey suñu bopp duñ def dara duñ koy accepté mais nag duñuy ñaan si yàlla ak yonente bi ak barke gàmmu gii nga xamante ne moom mii sallallahu alayhi wa sallam si la judd yan nañu toogaat beneen toogaay toog ko junni at parasamol bañ see génn waaw man de ñoom laay xaar pour ñu yóbbu ma màkk de waaw ñoom de laa bëgg te ñoom toujours ñu wax ma ko te xam naa ne du ay nax xanaa balaa ñu yóbbu seen yaay man la ñuy yóbbu wala bul ma yóbbu jox ma jënd kër dëkk si loolu moom dama leen di ñaanal fu ma toll di ko souhaiter aussi waaw moo aaye mooy wal moo meem waaw Mohamed jërë ngeen jëf yéen it yal na leen yàlla def mag yu am ñam ñu baax ngeen déplacement beeg dérangement bi ngeen def ba ñëw ba fii yal na leen ko sunu borom fay waaw bu leen si réccu dara. ko lii mooy ëttu artistes yi nii rek la ñuy def dañuy daal di dem si kër ndaanaan bi daal di ko wane waaye wane ay anu jaamam wane ay yaayam papam wane ku mënti nekk dañ koy wane ñoom nu daal di wax li nga xam ni moom la ñu xam si artiste bi wax artiste bi après liggéeyam nan la koy dundee ba tax na man ak yéen dañuy daal di continuer léegi nag ndax lu si des bëreetul te man ak King war nañu waxtaan suñu mujjeelu wax waaye tamit am na koo xam ni moom tamit moom dafa daal di war a ñëw ndax moom moo koy tëj. kooku moom mooy voilà moom mooy capot bi léegi nu daal di dem nu daal di yeggal suñu émission yaay booy maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. voilà léegi bu ñu jógee nag si ki nga xam ne moom mooy yaayam ay parents am donc nu ngi nii nag daanaka émission bi jeex na mais dafa am loo xam ni mënul ñàkk ndax suñu waxee artiste dañuy daal di wax manager wax ki nga xam ne moom moo ko jàppale moo koy poussé ba tax na nag toogoon na ak ndaanaan ndax kii daanaka moom musique si yaram bi la nekk daf ko mën te daf ko xam kam Malaysia. bëggee naa la ko fay. su ma koy xool damay bëgg ndax damay xam ni ki ma toogal ndaanaan la ki ma toogal kàppo la ndax moom King doful bay dénk boppam keneen ndax ki mu dénk boppam dafa xam li nga xam moom mooy musique tey su ma la waxee King Meta lan nga may wax si moom. waaw King Meta c'est le king loolu amul leneen luñ ciy tegaat il est le king il est le king. ah oui ndax yomb na amee wala. ndax xam nga les xale yi jamono ñu toll nga war leen jiital war leen jox li nga xam ni moom mooy wàllu musique mais ak King ndax yomb na. non King yomb na parce que xam nga lu tax man damay ki nga xam ni su ma yoree artiste. di la gérer. des fois dama lay njar bàyyi la ci biir ma xam ni bëgg nga lii sax. ma aju la pour xool ba xam yow am nga patience parce que musique patience la laaj. mais King boobu ba tey maa ngi koy testé. maa ngi koy rëppatal ci lu bari daal. mais daal booy bu neex a yor la te ndaanaan la te xam nga ni man du ma ànd ak ku dul ndaanaan. waaw ndax bu dee wàllu musique fii ci Ndar. waaw fi ma ci wàllum bi may évoluer amul ku ma ci mën. waaw donc King bi nag King dafa fekk si King. donc moo tax. mu nekk ñaari King mu nekk ñaari King léegi ma jël sama King nag jox ko ko.
daal di nekk si ginnaawam làqu. ci ginnaawam di ko pousser. waaw mu nekk nag un king bi nga xam ni. amul ku ko mën a contourner fii. ndax gars yi nee na il est le meilleur de sa génération. mais loolu gars yi ñoo ko wax loolu kay jeex na il est le meilleur et il sera toujours le meilleur parce que booy la bi nga xam ni ñeme na micro. texte mi riche na. parce que dama ko wax ni que man bokkuma ci ñi nga xam dañuy ànd ak rappeurs yuy saaga moom nag dafa am yar surtout ça dafa am yar te lu ma ko wax mu yem fa lay yem su waree dem concert bu ma ko nee bul dem du dem kooku bul sax sonn parce que man noonu laay évoluer donc moo tax daf may neex tey bu ngeen ñëwee pour ma wax ci King daf may neex donc loolu la te maa ngi koy préparer ay yeneen événement yi nga xam le 22 octobre bi war nañ tëgg concert bu mag. fii xor. concert bu mag a mag. waaw kooku moom amul demal ma ñëw décembre dinaa ko yóbbu chez Dada itam. waaye décembre dama koy yóbbuwaat chez Dada parce que kii King la dañ ko war a génne. non du bojo booy rappeurs yi nga xam ne ay benn son la ñuy am donc ñu defal leen ay autotune ñu ñëw di fàtt ni ji. mënuñu live King bokkul ci ñooñu ah. naturellement. il est le meilleur maa la ko wax. donc loolu mënu woon ñàkk ndax moom daanaka moom moo jàpp si mbaggu ki nga xam ni moom mooy King moom moo nekk si ginnaaw di ko xelal naan ko defal nii waxel nii defel nii donc lii mënu woon ñàkk émission mënu woon tourner ba mu jeex te jëmm ji du si génn ndax man sama waay la man avant lii la woon man ak moom donc wolof Njaay ne lu yàgg lu ne dëgg la donc man ak moom lii boole wuñu donc moom tamit dinaa ko dalal ndax moom daanaka nee na dafay waaj bàyyi mais balaa muy bàyyi faa mu am yi moom tamit yenn affaire yoo xam daf nu koy mayaat j'espère. waaw parce que dama naroon bàyyi. mais dafa am ñu ma sonal. léegi décembre bi am na ñaari son yu war a génn. décembre bi damay génneewaat ñaari son yëngalaat ba mu yëngu. après nu xaar clip. après non clip bi mi ngi ci yoon ñaari clip tam ñoo war a génn. waaw amul xalaat sama yaram a tàng. yaramam dafa tàng donc moom balaa muy bàyyi moom dana am dara loo xam ne da ko fi bàyyi gars yi ànd ak moom dem donc léegi damay daal di tourner moom tamit si ndaanaan bi nu daal di nag waxtaanee yu ndaw rek daal di tëj émission bi King daanaka émission bi mu ngi jeex donc King lan la ñuy xaar si King wàllu clip ndax mën nañu ko xaar ndax gars yi nu ngi laaj clip. waaw ok waaw instant yi moom mën nañu xaar clip ak leneen li nga xam ni sax moo sut clip ndax ñun ñoo ngi job si lépp daal instant yi nii ñoo ngi job si lépp. King léegi dafa am sa yaay yu mu defal lay témoignage yu macha allah maire bi lan nga nu mën a wax si moom. waaw kooku comme bëgg démb Zik FM ba ñu ma invité li mu fa waxoon rek laay waxaat fii man suñ ñëwoon ni ma tey yow sa yaay wala yu la wala nitu yàlla la man du ma ko weddi quoi parce que maire bi comme ni mu ko waxee sànq moo koyus bi ñooy nekk moom lay téye di wér di ñu ñaanal tout le temps moo tax man aw ma lu may tiit daal instant yi nii. gisuma lu may tiit sans si game bi mais ak lépp parce que moom dañuy ñaanal xam nga te dafa ñuy sonj naan julli leen di ñu wax yi nga xam ni xam nga yow da ngay gëm sa bopp da ngay jàpp ni sa yaay mii kat xam nga mu doon nit ku baax nit ku gëm yàlla bëgg yaayam nag sama maam instant bu ñu demoon ñun bu ñu doon jéem a sax wax ak moom yenn mooy sax mun na jàppanteeg ñun du ñu faaleeti parce que dafa bëgg yaayam te nee na ku bëggul sa yaay ak sa yaay su demee ba nekk mag. yow amatoo droit di ko métital wala nga koy def yi nga xam ni xam nga noonu la fa demee moo tax moom dama koy sant di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi waaw ba ñaan yi muy ñaan yi yëpp mu fekk si ñun ñu defal ko si xéwal. mu am ñu ni game bi game bandi la gars yi neen ay bandi rek ñoom nooy rap ñooñu la nga leen wax nee na rap bi dafa salté parce que ay bandi rek ñoom nooy rap léegi. waaw parce que ñooñu dama naan seen xel a toolu. ndax nee na gars yi nga takk chaîne noo ngi dërëj bopp bi noo ngi wàccee tubay mooy loolu. waaw est-ce que gisoo ni tamit rappeurs yi war na seen doxalin indi beneen melokaan en fait parce que gars yi neen ay porte de voix ngeen donc mooy loolu. waaw ok loolu lépp am na quoi mais xam nga munoo dem aussi ba nekk paa tamit di tent bopp wala ngay def loxu quoi. kon donc su ma comprendre mooy instant gars yi dañ si toll da nga ko war a def. waaw noonu la demee gis nañ fi ay rappeurs yi fi nekkoon ay jeunes di def feu et flamme di def li nga xam ne nit xalaatu ko sax si xelam. mais dem nañ benn niveau xam nañ ni. àdduna bi suy dem da ngay ànd ak moom di màgg sa xel aussi di màgg te ñun aussi ñaan nañ yàlla toll foofu te dinañ fa toll incha allah. King Meta ak projet yi fan la su kañ lañ koy xaar fan la toll. waaw projet yi nag nañu waaj instant yi nag waaw dinañ si déglu dinañ si déglu. da nga may joxe date gars yi xaar leen lii ndax lii mooy Alxam TV la télé du Nord moom lépp lay génnee. waaw ok le 22 bii di ñëw incha allah. le 22. waaw nu projet bi di ngeen si déglu am doole. lan feu et flamme waaw le 22 moom
ñi wax artistes yëpp nañu waaj. kuy ñëw sama cons boo indiwul lu baax boo yéegee wàcc su ma yéegee yow soo moytu sax di nga bàyyi géem ndax di nga xam ne mënoo géem xam nga. noonu la demee nag. nu xaaree ay son tamit yu bees. waaw ay son yu bees tax son yu waaw ay thèmes. parce que porteur de voix lañ am nañ ay thèmes yu am sens. thèmes yi nga parce que tamit war ngeen génnee ay thèmes rawatina dëkk bi gis nañ léegi koñ yi nu mu mel voilà yooyu tamit war ngeen si wax de. waaw bind nañ ay thèmes bind nañ lépp instant yi nii defe naa man instant yi di des game bi nii. waaw bu dee clashante. defe naa kaw seen lay doon te foofu freestyle lay doon. à part loolu moom thèmes yi mooy daw. à part loolu noonu maa ngi si thèmes yi maa ngi ak jeunesse bi maa ngi ak public bi maa ngi ak population bi. lu ñu bëgg balaa ngay pare rek King Meta ak xale yu jigéen ñi. waaw King Meta ak xale yu jigéen nag loolu dafa yàgg. waaw ndax am nañu ni King Meta voilà xale yu jigéen ay siwam lañu waa. ñii naan noonu ay fansam lañu. waaw noonu la demee nag parce que xam nga dañuy ñëw sama gaale di dem sama yaay di ma laajte mais dañ may laajte di ma laajte ba benn instant sama yaay daf may woo ni ma yow xaw ma lan ak lan di ma tegal quoi naa ma moytul yooyu noonu man que ñii sama ay gaañ lañ lekk xam nga bu ñuy ñëw sax duñ ma tàggu xam nga bu doon dañ may tàggu du ma leen wax ñu ñëw fii nii xam nga noonu lay demee quoi waaw sama ay gaañ lañu. sa ndey mbaa du mer xale soxna si. non instant yii moom maa ngi nii. da nga libre. non instant yii moom nice quoi. gars yi King ne dafa libre de képp ku soxla rek mën nga dugg si gars yi fëgg leen porte bi King dafa libre da nga libre de. non buntu bi dañ ko kii de. dañ ko tëj. King King daanaka kon da ko cimenté fépp kon gars yi bàyyi leen ba si kanam moom mu joob nekk carrière am ndax gars yi nee nañ jigéen voilà ku tardé moo la tardel waaye moom tamit bëggul ku tardé kon yow joobal ba si kanam trayal ba si kanam mooy loolu sa dernier mot. waaw sama dernier mot damay nuyu gars yëpp ñi nga xam ne depuis sànq ñoo ngi topp di ànd ak ñun di nuyu Oji Meta mi nga xam dafa jógee ba Bango xam nga from Bango maa ngi moom def nañu fit son bi day génn le 5 bi incha allah waaw. waa Bango xam naa ñoom naa leen seet si de. waaw noonu la demee di nuyu Mohamed ki nga xam sama copain sama doomu ndey maa ngi moom foo ma gis. di nga ko fa gis incha allah parce que maa ngi moom yàgg na. di nuyu Maxu bébé comme sànq nu mu la ko waxee waaw le tiktokeur waaw nekk si game bi waaw di nuyu sama petit sœur bi xarit ba sama cheikh la xam nga sama gaañ sama lépp la waaw di nuyu. moom moo lay sinap quoi. foo mën di dem moom mooy sinap. waaw di ko nuyu. di nuyu ndeyga ma benee toog. waaw jóge ba Bango xam nga doon sama fans xam nga fu ma dem mu topp ma waaw xam nga noonu la fa demee. waaw yaa ma gën a xam nag di nuyu Bamba 1814 suñu feccikat bi xam nga moom xam naa di ngeen ko gis si clip yi parce que mooy loolu noonu. waaw di nuyu gars yëpp. di nuyu waa Mayen Music PMC Bandisto Balisto xam nga di nuyu gars yëpp Met Pro xam nga sama benn gaañ bu jóge tawoon di game moo taxoon na de xam nga waaw Met la tudd Met Pro xam nga di yëngal di game ñi ànd maak moom aussi di game xam nga di nuyu gars yëpp képp ku fi ñëw ñoom Papi Sonko Ma Abbas Papi Fatsar Ibrahima Boy maa ngi bëgg gars yëpp daal instant ku lim juum waaw di nuyu ñëpp. waaw nee dafa bëgg témoin est-ce que duñ ko may témoin. nu daal di ko may moom tamit mu am dara tamit moom lu mu sànni moom tamit si xaritam si doomu ndeyam. waaw gars yi ziar nañ leen ñoo ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk kii moom lu may témoin si moom boo ko xoolee maa ngi moom ñooy ànd fu nekk def lu nekk. ñu ñaar 2015 la ñu dugg si aar gi xam nga ñu daan def ay affaire de théâtre affaire de danse xam nga mooy loolu moom dafa xëy benn jour rek ni moom rappeur man sax daf ma defoon ree man ko boo yow wéroo mais ñun ñaar ñooy tëddandoo guddi gi mais kii man damay ñëw tëdd si dama koy ñëw fekk mu bind ay test ba 4 heures du matin barki yonent bi yàlla moomu tiim moo tax may wax moo tax lii ni mu am yàlla da ko fay ndax man damay nekk di nelaw saa yi sax may nekk di xulóog moom naan ko boo yow wéroo yow nit ñi di nelaw nga nekk fi di sonal nit ñi ba pare bu ñëwee day yokk bruit bi xam nga foofu noonu mooy loolu ndaxte yow moom lii la si bëggoon ñun daal leen lañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér mu yeggale ay projet am si kaw si kanam waaw noonu la demee. voilà gars yi yéen ñi doon seetaan Alxam TV la télé du Nord télé bi nga xam ne yéen a ko safoo mu safoo leen télé bi nga xam ne yéen a ko bëgg mu bëgg leen waaye l'animateur du peuple doomu Richard Toll doomu Sénégal doonu àdduna wërngal këpp tey moom moo ñëwoon doon seet si ki nga xam ne nag moom mooy King Meta le capot King Meta le général King Meta voilà lépp man tur bu ma natt si moom dama koy xeeb ndax voilà dafa mën lu muy def donc di leen wax na leen li mooy ëttu artistes yi dañuy daal di dem ak fu waay mënti nekk artiste xaar leen nu ndax gars yi may réclamer Amadeus di wax Richard Toll mën na nekk mën na ma ne xaar leen ma ndax fii mooy
donc voilà fii mooy Alxam TV la télé du Nord mu ngi àndaloon si ak seen xarit seen doom ndey l'animateur du peuple di leen jox di daje beneen yoon ak dafa am leneen looy yokk. waaw dafa am ki nga xam ne. rappeurs yi nag ñoom duñu doyal. écran dañ ko bëgg micro dañ ko bëgg lan nga yokk. dafa am li nga xam ne mënu ma bàyyi mu sedd parce que loolu lépp dafa bokk si man. temps bi may commencé xam nga fa la gën a méttee sax temps boobu waaw mu nekk ay satu mi nga xam dañ daan nekkandoo nii xam nga si benn néeg xam nga mu daan gis lépp xam nga moom nag démb dama ko doon expliquer mu ne ma man dinaa fa ñëw sànni ay kàddu tey instant mi ngi soog a wàcc xam nga ma gis ko mu taxaw tamit du ma ko mën a xam nga bàyyi xam nga. léegi am na keneen tamit ku toog moom tamit nee na mënul xool King Méta mu def émission mu jeex te moom tamit du si wax dafa am dara la li ngay wax si King. waaw am naa lu ma si wax de ndax lépp fa la ma fekk lépp fii la ma fekk ndax amit bi ak booy bee sax doy na ma seede doon daan nekk fii suñu gaale mais man damay ñëw sax fekk amet dañuy tëdd sax fay lampe bi mu taal toosam seq si gémmiñam di def nii mu ni ko yow amet yow doo tëdd mu ni ma dafa am lu may géem ma ni ko looy géem mu ni ma xam nga rek mais ma gis ni moom dafa dem ba mooy loolu moo tax démb ba mu ñëwee ba fii wax ma ko ma ni ko dinaa ñëw ndax loolu xawoon na la dofloo taloo lekk taloo naan añ bi day tegu sax amet kaay añ mu ni maa ngi ñëw mun nga lekk ba jeex doo gis amet reer noonu lépp noonu boo nelawee heure boo jógee da nga koy gis samay raq la nag mais teewul dañu bokk benn néeg àndandoo di galère ma leen di teg si code di leen wax nii la mais ba ma demee yàlla noonu teg si code yow. bu baax yow xanaa yow da ngay rab yow. man du ma rab mais dama waaw maa ngi si biir gaay du ma rab mais maa ngi si biir gaay si gem bi la bokk. tey soo ko doon yeb lan nga koy yebee. moom man daal su ma ko doon yeb daal dama koy xamal ni lii mu commencé nii bu mu si dellu ginnaaw benn yoon ndax xëcc bu dakkul digg na continuer daal gëm li mu gëm te itam booy bu baax la daal parce que lii muy ñor di nii bu ko gëmee rek barki Seydina Muhammad da koy jot te day ñëw force parce que yaru na respecté na nit man ameen mën naa ko fekk sax muy nelaw ma jóg yónni ko te day jug dem du si teg baat lépp lu ma leen wax dañ koy def mais man dama koy ñaanal daal yàlla na koy yàlla may daal gudd fan ak wér ba lépp lu muy wut si àddunaam mu jot ko yàlla teral ko xam nga moom daal nice daal ku koy xaar moom yàlla na nga xaadi waaw. daanaka loolu mënu woon ñàkk ndax moom nee na bu muy metti bu amee di try yu metti ñoom ñaar la woon donc gis ngeen ko di leen joxaat dig daje beneen yoon ak ñeneen ak keneen ndax man la l'animateur du peuple ak fu waay mën nekk dama la fay fekk daal di la dégg sama micro di leen wax ne la nii rek lay demee naturellement lañ koy defee ñëw sa biir site wane li nga xam ne moom la ñuy dund quoi donc c'était votre émission Ëttu Artistes yi fii si Alxam TV la télé du Nord à très bientôt.